لله الذي ابتدأ الإنسان بنعمته وصوره في الأرحام فأحسن صوره وإليه المصير. والصلاة والسلام على من أرسله ربه هاديا للعالمين بصيرا ونصيرا ولأهل دينه ناصحا وسراجا منيرا. ورضي الله عن قطب الرباني والعارف السمداني مولانا أبا الحباس أحمد التيجان برم طريقة صلاة الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحاضرون والحاضرات نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi sunu kilifa yi nu feggool di jéggulu it d'abord kaddu yi nu yëkkati ci seen kanam dañ koy faral di wax waaye dañ koy répété waat jànguñu tubaab waaye dégg nañ tubaab bi naan la répétition est pédagogie kon nag fu nu taw toog rek di ko répété borom bi nee na yaa ayyuha allazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din lu tax an tahbata ahmalukum te wa antum la tasuru. damay wax toujours ne yàqule aayu nga yàqule yëpp ko dem utiwaat dara newu ci waaye yàqule te yëgoo da ngay toog rek defe ne yaa ngi moo fekk yoroo dara. loolu nag li koy faral di waral ñaare yëkkati kaddu ci kanami kilifa te amoo ci ndigal kon sunu kilifa yéenu dendal ñu di ay borom xam-xam ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di yëkkati sunuy kaddu ci seen ndigal di berel nuyoo ak siyaara borom xam-xam yi fi teew imam fàttali ma tudd imam Seexu Cam waa kay waay can waaw can ñoo ngi lay siyaara ñoo ngi doon sàkk mu toog ndoor ak ñun fi waaye ñu wax ba sonn rek tabaarakallaa mu gantu dem toog fee waaye fekk ne loolu du wàññi dara. Seydina Aliyun karramallahu wajhahu dafa wax ne xam-xam bu bare la kay mandargal ci nit nee na mooy mu ànd ak ab yar. nee na boo gisee kuy rëkk dënnam di jaay xam-xam te boole wu ca yar nee na soo mokkalee faatee jàngalaat ko te xam ne ferul icc ndekete xam-xam ak ab yar Sidina Aliyun daf koy nettali mu ne benn waaye ngi boo xam ne dafa lafañ amut ay tànk wante nee na dal la wu rafet rek la ko yàlla xiir moom daal day darngu wala day raam ngir ñàkki tànk waaye dërëm bu mu am rek dajale bu baree mu dem ci marché bi jënd dàll yu rafet ñëw te Seydina Ali ne moo lu muy doye dàll yi ki am xam-xam te amul yar nee na noonu la mel mi ngi mel ne lafañ bu dem rek yàlla xeer ko ci ay dàll muy dem di jënd yi teg mu ne lu mu koy doye mu ne ki amul xam-xam nag te am yar mi ngi mel ni ku yor tànkam neen te amuti dàll mbokk mi kooku bu doxee naaj lakk ko bu doxee dëgg jam waaye moo tane nag ki lafañ te lu mu am jënde koy daal. kon imam ñoo ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay yow ak mboolem borom xam-xam yi fi teew yëpp di nuyu nag di siyaare président daayira ak présidente ak mboolem président yi dawaayir yi fi teew yëpp Cheikh Ousmane Diop wax na ko léegi ñana ay daayira yu baree bare ñoo fi teew ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di bareel nuyoo ak siyaar Cheikh Tidiane Niang mi nga xam ne tabarakallahu tey moo tax nu daje ci jataay bii waaye dafa mel ni ku ñëw ci jataay bi xam ne ànd naa gi yéene boroom wane na mbëggeelam ak cofeelam waaye ànd na ak yéene itam xam naa li ci problème tuuti rek mooy dina fay alamaan nag ndax dafa woote daayira ba ci biir ndekete day gàmm
xam nga boo ñu waxoon dañuy gàmm bu ñuy ñëw am nuñ def waaye dañ ne daayira ñu tegoo suñuy jàllaat rek ñëw toog da ngay fa yàlla man tabarakallah. waaye yéene ak cofeel lii rek yéene rek moo ko waral ak cofeel yéene ak cofeel nag ku mu doyut dara dootu la doy. mbokk yi bëgg ba mu jeex bëgg Seyduna Muhammad moo ci raw ku la ko gën a bëgg raw na la te dootoo ko dal ku sàggan nag ba wane woo sa cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daray adduna jaru Cheikh Ahmad Tidiane nag dafa mel ni tabarakallahu tey wane na cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a toog ak ay saxaaba lenn ci saaba yi mat nañu ñeent mbaa juróom kenn ku ne mu jox la kàddu ne la dama bëggoon nga wax ma ñetti yëf yi la gënal yow ci sa àdduna kenn ku ne wax ma ñetti yëf yi la gënal yow ci sa àdduna. Babacar kàddu gaango Seyduna Abubakar jël kàddu ne man ñetti yëfa ma gënal ba ca njëkk fu yonent bi toog ma toog fa tooga ndoor ak moom benn bu ne ba ka ñaareel suñu toogee ci jataay man ak moom bu kenn dox suñu diggante ne suñu bët yi jàkkaarloo ku ñëw soit nga toog ca gannaaw wala sama ginnaaw waaye sama digg moom déedéet bu fi kenn toog. ñetteel bi dama bëgg yonent bi boo amee soxla nga déy ma ko ku ko yëg rek naa ku ko yëgal waaye bu ma ko kenn jëkkee soxla boo am rek déy ma xoola ñetti yëfam yooyu benn génn ci yonent bi ñetti yëpp ci yonent bi la ko yem foo toog ma toog fa ku ko ma yonent bi bur kenn dox suñ diggante man ak yow nañu jàkkaarloo yonent bi soxla boo am diis ma ko bul ko wax ko yaxit dégg woowa tane da ngay feebar lu ne nga dugg ci say mbokk tiim ba yama jënd yaakaar waaye daas paake ñëw leen ku bëgg yonent bi rek ñëwul ma reddil yàlla ne yonent bi loolu buñ ko woote woon géew bi tas gaa yi dañuy daw ñu tuute fii des gis nga aaya boobu bi mu wàccee Seyduna Abubakar dafa waaxu dem këram ut paakaam ba mu gën a fonk ciy paakaam ñëw ba ci penc mu daas ko ba muy lerax mu jox ko yonent bi ne ko téel ma mu ne ko looy def ni mu ko téel ma woon la mu tee mu tëdd na ñareet ci kanamam ñàdd boppam na ko dawalal paaka bi su ma ne is mbaa ma ne far leen sama tur ci diwaanu iman gëmatuma yàlla na ko yàlla wax na la ci alquran nee na bu ne woon tey nañu rey sa ñii la wër ku la sopp nañ ko rey nee na kon ñu bari daw rendi ma ba mu xam ne man bokkuma ci ñoon Seydina Muhammad ne ko Babacar jógal fi nga tëdd ba ko yàlla wax xam na ne yow bokku ci lu mu ca teg illaa xalilun minhu ne ko illaa xalilun minhu jooje ba mu des ñu tuuti ñooñu yaa leen jiite moo tax lu waay bëgg-bëgg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam na bu sunu xel demee ci Babacar wax dëgg yàlla ñu tabaarakallaahu su ko defee nag dafa mel ni Seyduna Cheikh Tidiane cofeel gu mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane na ko feeñal na bi Babacar waxee loolu nag Omar am na ñett yu mu wax Ousmane am na ñett yu mu wax Aliyuna am na ñett yu mu wax Aba Sarrin al-Xafaari am na ñett yu mu wax Seyduna Muhammad am na ñett yu mu wax Jibril alayhi salaam am na ñett yàlla yóbbante Jibril na ko demal nee leen may ñett ma gënal ñett yooyu du xaj ci benn jataay waaye bii ci Babacar rek ci laay yem parce que nag olof Njaay daf ne ku am gan di nga ñeetaane mbaanu ñeel te it jàpp nañ ne ay boroomi xam-xam a ngi ci jataay bi war a yëkkati kàddu comme ni ko Ousmane junje léegi te oustaz Mouhamed Ndiaye nag Seyna Ousmane oustaz Mouhamed Ndiaye dafa xam nga day gone gu yaru dafa mën a yar mag gone gu yaru bari xam-xam ku taseeg mag da koy gaaw a yar man nga yaroo ci ab yaram te doo ko yëg dañu mas a tase daayira mu ne waaw imam Diouf su ngeen bëggee di toj jàkk yi di toj jumaa yi di toj daayira yi ak gàmm yi ñun fu ñuy toj boobu ba léegi nag pour man leçon la bu ma jox dëgg-dëgg nag nañu bàyyi ustaas yi daayira yi ñuy toj daayira yi ak gàmm yi ñun ñi yàlla nattoo ñu duy imam buñ mënte ñàkk a toj fenn nañuy toj ci jàkk yi ak jumaa yi kon imam dañuy jox rek tabarakallahu ci gan ñi koo xam ne war naa yëkkati kaddu rek ñu jox ko mu yëkkati kaddu
ñun sunu kaddu dañ koy terale gan wax naa léegi ne ñett yooyu buñ ko dul li ba ci Seydina Ali moom ñett ya mu tànn daf ne li ma gënal ci sama àdduna mooy teral gan ak kóoru mbooyo ak toolu xare nee na ñett yi moom su ma ci nekkee du ma yëg saa bopp bu ko defee nag teral gan tabaarakallaahu dafa bokk ci li nit mën a jaamoo yàlla dafa bokk ci li may tuyab te gan ñi nu teegal fii nag teewandoor ñoom fii amuñu benn teraanga ñun buñ leen mën a terale lu muy kaddu gi nu am war koo wax ñu jox leen ko terale leen kon sunu kaddu fii lañ ko yemale ngir terale ko gan ñi wasalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi nuyu mbooloom yëpp di leen siyaar di leen balwaq xam naa ñun suñ kaddu du si bëri li ñuy wax rek kaddu yi ñuy jël wax rek mooy kadduy mbégte ak sant yàlla lii ñu fi gis ne dal na suñu xel dal na ndax li feeñ nii dal na xel ñu ngi joyu nag mbooleem daayira fi teew yëpp di leen ñaanal yàlla lépp luy seen bëgg-bëgg si wàllu yàlla na yàlla na ko yàlla defal mbooleem daayira ba fi teew rek ñu ngi lay nuyu di la siyaare di jiital si nuyu daayira Maam Cerno Alioune Dem bi nga xam ne ñoo nekk fii kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di wax nag xale yi nañu gën a góorgóorlu ñu ngi leen di ñaax ñu góorgóorlu gis nga àddina bii dafa jeex ba pare lépp loo xam ne ni jëmut ci yoonu yàlla lu mat a def ndànk la ak lu mu rëy rëy nag comme jëmut ci wàllu yàlla moom def ca ndànk waaye lépp lu jëm ci wàllu yàlla bu ci ut fa yem loo mën ak loo mënul yëpp def ko ca kon daal imaam ñu ngi leen gërëm bu baax a baax gis nañ taxawaay bi gis nañ taxawaay bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balaa ñu daal amuñ kan tey daal bégte rek lañ def dañoo bég ba mu ñu wax te itam di leen xamal itam suñu xel dafa dal na suñu xel dal na kon yàlla defal ñu jàmm saahiran wa baatinan yàlla ubbi bunti xewal yi bunti warsak yi ak bunti tiraanga yi xale yàlla ne leen yàlla def mag def leen magul islam salaamaaleykum wa rahmatullah suñu wayjur bu tedd wi di wayjur Cheikh Ahmad Tidiane góor gi Yunus ñu ngi koy nuyu waa di ko ziar di nuyu daayira yi fi teew yëpp ak président daayira yi di nuyu ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu itam Oustaz Gora Xilaas di koy nuyu di ko ziar xam na li wolof di wax rek moo ci ne fekk muccul waaye bu dul woon loolu dañ ñaan ngant daw ndax heure bi démb ñu ngi ci lu mel ni benn conférence bu ñu ñëwoon fële ci Colobane sunu baay bu baax sëñ Babacar Abdou Aziz yal na ko yàlla yokk wér waroon ko teewe ñëw mu yebal fa sëriñ Moustapha Sy ak sëriñ Maodo Sy ak suñu baay Abdou Aziz Mbaye ñoo fa nekk loo woon tabaarakallaahu dañu xaw a sol waaye bu dul woon loolu dañuy toog ba jotaay bi jeex xam naa nag bu ñu di kilifa yi maye xasida bi nga xam ne suñu baay Pape Maodo Sy moom la def ci Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu muy fukki way ak benn xasida bi li muy am solo yëpp fukki bayit ak benn la muy xasida boo xam ne soo ko jàngee dëgg-dëgg dana gën a yokk sa cofeel ci Seydina Cheikh ndax Cheikhu Tijaan bëgg ko doy na texe àdduna ak alaxira Seydina Cheikh te wax naa ne ñun ñëpp amuñu fayam Seydina Cheikh bilaay amuñu fayam te ci ñaar rek laa ko teg salaatul fatih jawharatul kamal ñaar yooyu tax na amuñu fay bu ñu mën a fay Seydi Ahmadu Tijaani
loolu nag ñu xam-xam na lu tax bu wax ko Serigne Maodo dafa wax ni abal abbasi yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misaali wa yaa badran yushiu bi kulli xutrin ينير الكون يهدي للجلال فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمن منك فيضا بالتوالي أبا العباس ودميتي إفهام المنكر سين الحاج مالك لي جانغال لو waral ñu koy wax ci Ahmad Tijaan Abul Abbas arab ñaare ku turam commencé alif dañ koy dàkkantele Abul Abbas ba ci gaynde bokk na ci ay turam Abul Abbas gaynde sharafam maanaam ak njàmbaaram ak tedd ngam tax na gaynde benn borom xam-xam bu ñoo Ibnu Xaalawi ñi jàng luxa xam nañ ko Ibnu Xaalawi ci borom xam-xam luxa yi mag yi la bokk nee na gaynde am na fanweeri junni tur fanweeri junni waxul benn junni de fanweeri junni tur ngir teddaan nga gi mu am bokk na ci turam yooyu Abul Abbas Seydina Cheikh lu tax ñu koy dàkkantele Abul Abbas mooy bàyyi borom këram yu njëkk yi Cheikh Ahmad Tijaan duñ ko xamee ci àdduna ëllëg lañ koy xam ëllëg lañu koy xam ma ne Abul Abbas yow mi nga xam ne yow lañuy dàkkantele Abul Abbas yaa kanzal maali yow mi nga xam ne yaay ndàmb lu kowe li wa yaa faxra zamani yow mi nga xam ne yaay puukare jamono yow lay puukare wu bila misaali yow mi nga xam ne amuloo ku ñu lay dendaleel ku ñu lay nirooleel yow Cheikh wa yaa badran yow weer wi nga xam ne yu siiw nga fi kulli xutrin baayam Serigne Babacar Sy ne fi kulli xutrin min al aqtaari zuhratu amad masaya bal daarat zawaya baal ma rek Serigne baal ma rek bilaay baal ma rek maa ngi jégalu fi kulli xutrin min al aqtaari zuhratuhu fi kulli xutrin ci bépp gox bu mu mën a doon min al aqtaari ci gox yi zuhratuhu Cheikh Ahmad Tijaan siiw na fa cheikh foo dem ci àdduna bi dégg turam mu ne Ahmad matale ne masa yaawu ay mayam bal li fi nekk sax daara tas na wala wër na zawa yaawu foo dem ci àdduna bi gis fa zawiya Cheikh Ahmad Tijaan moo tax Pape Maodo si mu ne wa yaa badran yushiu bi kulli xutrin yu niiral kawnu yow cheikh yaay leeral univers bi yaay leeral àdduna bi yahdi yaay gindee lil jalaal ñeel yàlla yaay gindi taalibe ba mu yegg ci yàlla mu ne nag fa hada qalbu abdin zuttirabin yuamilu minka faydan bi tawaali fa hada lii qalbu abdin xolub Maodo xolub jaam la bu ñuy tuddee Maodo si zuttirabin mi ngi rëmb-rëmbi maanaam sama xol a ngi yëngu man Maodo ngir cofeel gi ma am Seydi Ahmad Tijaan yuamilu maa ngi mébét min ka tukkee ci yow Cheikh faydan ak bëgg maanaam ay leer yoo xam ne day tuuru bi tawaali maanaam leer yoo xamante ne day tuuru di toftaloo nga defal ma ko man Maodo si wa maa lii xayru baabika min malaasi ayaa cheikhi fa judd lii bil misaali
mu ne wamaa lii déet ñeel ma man Maodo si xayru baabika lu dul sa buntu yow cheikh min malaasin ci wéeruwaay aw ma ku ma mën a wéeru kurul yow ayaa cheikh yi ay yow sama sëriñ fa jut lii may ma bil wisaali ci yegg ci yàlla ndax koo yeggale kenn dootu ko dak fa sarmul ëhdi lil mahbubi shay'un ashaqu ala al muridi min al misaali am na ñuy bind min al mudaali waaye min al misaali baax na góor gi dafa wax ne fa sarmul ëhdi dogu kóllëre maanaam nga bëgg nit mu xëy rek dagg kóllëre ga wala ngay jokkoo nit ki nga bëgg moo xam sa sëriñ la moo xam sa waajur la moo xam sa xarit ngeen di waxtaanum yàgg mu dagg communication bi mooy fa sarmul ëhdi lil mahbubi ñeel aji sopp Pa Maodo si nee na shay'un mbir la moo xam ne ashaqu moo gën a métti alal muridi ci taalibi mina misaali ci nekk ci toolu xare xam nga nekk ci toolu xare di xeex métti na nekk ci toolu xare di xeex métti na mais Pa Maodo si nee na li ko gën a métti mooy nga bëgg nit mu xayra dagg mbëggeel ko tabannaaka rasul wa qaala inni muraqikum ila subulil maali li ngeen tuddee adopté yonent bi moo xëy mun a cheikh yow sama doom nga tabannaaka rasul tabannaaka doomoo naa la doomoo na la tabannaaka yow cheikh sëñ Maodo si mooy wax men dafa jàkkaarloo Cheikh Ahmad Tidiane ne ko tabannaaka doomoo na la ar rasulu yonent bi waxaala mu ne la mu raqiku maa la yéegi ila subulil maali jëmale ci yoon yi kowee xam nga ne Cheikh Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abubakar Siddiq mi imaam doon wax léegi Seydina Omar ibn al-Khattab Seydina Usmaan ibn Affan Seydina Ali ñeenti ñi waxuma ñeneen ñi di ñeenti ñi kenn mënul leen alimenté leer ci yàlla ku dul yonent bi maanaam ñeenti ñooñu xajuñu ci ginnaaw kenn ku dul yonent bi waaye jàppal Sidi Alin Arazim Barada Sidi Alin Tomasini Sidi Ibrahima Rahi Muhammad Damrawi ñeenti ñi waxuma ñeneen ñi xajuñu ci gannaaw keneen ku dul Cheikh Tidiane bu loolu soree Cheikh Omar al Fouti Seydi El Hadji Malick maam Abdoulaye Niass ca Kaolack maam Mari Ndaak Seck fii ci Kenaba ñeenti ñooñu xajuñu ci ginnaaw keneen ku dul Cheikh Tidiane waaw ak Thierno Aline Dem boo koy lim boo dégg mu ne la ak ñeneen ñi dul ñoom Cheikh Tidiane ñi mu am ngay xool rek xam ne beneen affaire góor gi ne fa aataakum jihaaran xayra wirdin bii nil nal falaaxa bila jidaali fa aataakum mu jox la yow cheikh jihaaran ci lu feeñ ci lu wir xayra wirdin gën gi werd góor gi xaadima jaxate kala ca kër ma kala ba muy woy Cheikh Ahmad Tidiane ca daali yàmba am na fu mu wax ne nu mu waxeeti bayit bi ana waykat yi ba mu naan loo muntahal awraadi laa wérde baadu lu ca topp tariqatuhu tariqul mahdi yaxfu wa yaqtadi lahu muntahal awraadi laa wérde baadahu waaw parce que werdu woo fi mën a indi ci werdu wi Cheikh Ahmad Tidiane indi lan la istixfaar lan la salaatu ala nabi
lan la laa ilaha illallah ndax dang fee mën a indeeti beneen werd bu génn ñett yooyu ah munoo indiwaat beneen werd wu génn ñett yooyu ah waaw Saadu Abi am lool aussi bu ko jóg waa koñ booba ñëpp dañoo war a cotiser ñoo fay leen Seydi Hadji Maalik moo ne inal wasifata lil quraa'i azimatun kadaaka iqlima fi kulli buldaani te maa lañ may ko wax ci biir xadarate yi xabantu mala diyaani nee na wasifa day aar ñi toog di wasifa waaye du dee am de environnement bi fi ñu doon wasifa bu dee sous région la région bi yëpp wasifa bi da koy aar ah ñaari bayit moo ci des wala ma dagg ko am na solo fa mu fi mataatil jamaali fa anta alxatmu walkatmul mukanna abal abbasi yaa xasan alxisaali ba Maodo si mu ne fa anta yow Cheikh alxatmu yaay ki nga xam ne yow lañ jagleel alxatmu yëtu walkatmu yaay ki nga xam ne yow lañ jagleel alkatmu yëtu almukanna yaay ki ñu dàkkantele abal abbas yaa xasan alxisaali yaay borom jikko yu rafet yi ko rafet jikko koo xam ne boo ko xoolee rek doo sarasiru nubuwati fii ka xaqan fa nuuru shamsi baadin fi hilaali sara baatu sara rañaan la lay firi doo ko firi rañaan sara daw na fii ka ci yow Cheikh siru nubuwati secret nubuwa Seydina Muhammad waaw fa nuuru shamsi leeru janti baadin aji feeñ der fi hilaali hilaal mooy weer buy doog a feeñ ne tudd hilaal bu defee loolu mooy xasida bi nga xam ne moom la ñu doon firi waxoon naa la que léegi fekkee muccul sànq bi mooy dégganteeg daaw da dama wax ne ma Cheikh moo ay daayira fekk dama ko bëggoon a nax ma ne ko damaa xam kii moom mu ne ma daal Cheikh ay daayira ma ne ko kon nag dañuy jéem a kii waaye yàlla xam na ku dégg sama kàddu ni muy waxee xam ne kii sonn waaye nag ngir yàlla cofeel moo tax ñu ñëw fi ñaan rek ñu joxe kàddu gi daal di ñëwee ko rek daal di daw ndax mën a dallu ndax su may dem dañoo am programme bu ñu war a taxawee ci ay 9 heures loolu moo tax ba ngi jégalu ci baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.